sama gars yi promesse a ngi noonu ku góor kii nag moom mooy Rachid moom mooy war a takk ki nga xamante ne moo di Aliya nag avant muy xamante ak Rachid kii la njëkk a xamantel muy di Raphaël bu ñu xamante nag ci université ba la woon xam ndax yéen a koy fàttaliku. boobu ñoom ñaar ñoo doon bëggante Raphaël ak ki nga xamante ne moo di Aliya mais ñu dem ba benn instant am benn feebar bu ñëw ci biir école bi feebar bu mu fa ñëwee après. ki di Aliya ay parents am gaañu si moom mu mujjee dem Europe bu mu fa demee ñëwaat nag tasante ki nga xamante ni moo di Rachid ñu war a mariage mais nag pour l'instant nii série bi ki di Aliya ak ki nga xamante ne moo di Rachid ñoo ko téye ñoom ñaar ñoo nekk en couple ensemble yaa am gën a xam tey la anniversaire ki nga xamante ni moo di Aliya ba muy def anniversaire nag Rachid moo organisé lépp pour rek nga xamante ne Aliya dina kontaan ci bis bi ci préparation anniversaire am nag ki nga xamante ne moo di Aliya dem na bu mu demee tasante ma fi nga xamante moo di Rachid tasa nañ fa waxtaan ba benn instant Rachid jël bàgg ne da koy jox demande en mariage ci digg nit ñi mais Aliya dafa dem ba ci kanam mel ni ku gis Raphaël dafa tiit ndax xam nga lu tax mu fàttaliku loolu moog Raphaël balaa ñuy jógee université ba dañoo waxante woon benn affaire maanaam d'ici 10 ans dinañ tasewaat foofu noonu nga xamante ne fa lañ gëjoon tase loolu moo tax Aliya affaire daf ko métti ba mu mujjee daw dem këram bu mu fa demee nag ci la ubbi kaye bi liiraat li nga xamante ne lépp Raphaël bindoon na ko fa mu fàttaliku loolu nar nag tardal mariage Rachid ak ki nga xamante ne moo di Aliya